أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar waaye di am mbégte kontaan di teew ak yéen suñu émission bi di Ad-Dinu Nasiha di ci dalal suñu gan suñu soppe macha allah di sëriñ Mouhamadou Mbaye soldaar alquran Mouhamed ñu lay dalal di la bàyyi nga nuyoo mbokki internet yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ginnaaw bi ñu sante yàlla cant gi nga xam ne mooy yàlla ci moom di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay ñoñam ak ay saxaabaam ak mboolem koo xam ne moo ngi xeeñtu aw yoonam ba ilaa yawmi din di nuyu bu baax xalifatul aam taifatul muridiya Cheikh Mouhamed al Muntaxa al Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal mboolem kilifa diine yëpp mboolem kilifa aada yëpp ñu leen di ñaanal bu baax suñu borom yàggal leen te wéral leen waaye di leen nuyu bu baax soxna Jaara di am mbégte bu baax ak kontaan ci invitation bi waaye di nuyu bu baax mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel chaîne bii ñuy wax Partage TV ak fépp foo mën a nekk rek ñu lay nuyu bu baax te di la ziar asalaamaaleykum wa rahmatullah. incha allah waaw Mouhamed ñu kon am mbégte ci wuyu si bi ñu wuyu si émission bi macha allah. di la laaj Mouhamed kan nga tàmbalee jàngale ak lan moo la xiirtal ci jàngale ndax ku ne xam ne jàngale yombul. waaw bu dee jàngale de moom li ñu ci xiirtal mën naa ne du ñun waaye lu suñu borom namm ci ñun la waaye lu suñu borom bëgg ci ñun la lu suñu borom dogal ci ñun la ndax xëy na bëriwaa na ñoo xam ne ñoo ñu ko dàq foofu gën ñu ko xam waaye xëy na suñu borom dogalu ko ci ñoom kon saa bëgg suñu borom dogalee ci yow ngir ngay jàngale da nga xam ne du yow waaye suñu borom moo la liggéeyloo ci côté googu. bu dee jàngale nag moom xam naa bi ñu ko tàmbalee def mën naa ne xaw naa def ab diir donte nag xeeti njàngale li mën naa xaw a wuute waaye yaakaar naa ne biñ jaaree fi ñu war a jaar ci daara jàng alxuraan ba mokkal ko comme ni ñu koy defee binde kaamil ginnaaw bi itam biñ ci jugee dem Daarul Muxti doon fa sakku xam-xam ci kër Sëñ Abdourahmane Mbacke moom Sëñ Abdou Xudoos di ko ñaanal bu baax yërmande yàlla ko njëggalam nga xam ne doomam taawam bi ñuy wax Sëñ Abdou Lahad Mbacke moom moo ñu yoroon daal ñu jàngal xam-xam itam ci daaraam moom tamit yàlla suñu borom maanaam dolli ko yërmande ak njëggale bàyyi te njaboot gi mu fi bàyyi suñu borom rek ci loxo ginnaaw bi ñu fi jógee nag lañ dem fële ca Ndar doon fa sàkk xam-xam muy daara Sëriñ Mor Jom Ndar ginnaaw bi ñu fi jógee nag sàkku ci xam-xam ba noppi lañ dem fële ca Ndakaaru fi ñuy wax cité Alioune Sow kër Sëñ Moustapha Guèye yaakaar naa albadri bi ngeen gis di jàmbaar lool madame laa njëkk a jàngale alxuraan gu yàgg lool la gannaaw bañ jógee foofa nag lañ ñëw fii ci Touba nekk ci suñu daara yi waajur nekk fa ab diir tuuti rek ginnaaw gi ñu dem comme ni ko ñëpp yi defee ñu jël ñu ñuy jàngalee alxuraanul karim def ko toll ci ñetti at ginnaaw bi ñu defee lu toll ci ñetti at nag ba noppee ci lañ doon a samp suñu daara yi bopp parce que bu dee daara ji biñ ko sampee léegi yaakaar naa ci ñaari at lay toll xaw ma ñetti at matagu ko waaw kon daal loolu maanaam aw yoon la ci suñu parcours xam naa bu fekkee nag njàngale mi bi ñuy nekk tànk man ak topp ci man biñ jàngi xam-xam ndax lu ñu war def lépp suñu waajur dañoo teg wax kenn ku ne waxal li nga bëgg man bi ne ma waxal li nga bëgg dama doon man damaa bëgg féetewoo jàngale alxuraan kay tamit ne ko man damaa bëgg dem ci marché bi di yaxantu nga xam ne kenn ku ci nekk la nga nekk di ci yëngu mel na ne suñu borom barkeel na ko suñu borom defal na ci tawfeex beneen itam mooy bi ñuy gën a nekkatu tànk suñu waajur wu jigéen bu ñu daan xool man na ma daan xool rek daan mu wax ne yow moom ci jàngale rek nga jekk ci jàngale rek daata booba maanaam xale bu ndaw laa xëy na habitude ni mu gisoon comportement bi mu amee woon xëy na loolu ndeysaan moo ko motivé ba tax mu daan wax yooyu nag xëy na moo ñu topp ba suñu borom defal ñu ci ak bëgg ak xeer goo xam ne mel na ni suñu borom mi ngi ciy suturaal daal. loolu am solo la. waaye ginnaaw loolu ñu la wax jàngale doon lu yomb. te gis nañu tey ku tëb mais tamit jàngale. defe naa ne jàngale bala nga koo def war naa def formation
maanaam war ngaa xam naka ngay jàngale ndax gis nañ bu yàggul vidéo boobu nga xam ne ñun ñëpp ñu koy ñaawlu mooy ci seen daara boobu doon fitnaal ak dongam macha allah muy image boobu bu ñu ñaawlu ñun ñëpp te loolu lépp ñàkk formation ak ñàkk xam lan mooy ak jàngale moo ko waral kon ñu ne laaj kan moo war a jàngale soldat. waaw bu dee ñun de moom ki ñu jàpp ne moo war a jàngale ci suñu xalaat ndax jàngale nekkul ne da ngay mokkal alxuraan rek man ko. nit ki fi mu toll nii mën naa bañ a xam dara wala lam xam mën naa bañ a bari waaye bu toogee ak yow bu la joxee xam-xam rek automatiquement nga mën koo jàpp. nit ki nag mën naa fees del ñëw di la wax waaye liy wax mënoo ci jàpp dara kon lenn lu ci nekk rek day am aw yoon bi ci njëkk itam mooy ki nga xam ne dafa opté dafa bëgg a jàngale na xam ne bi ci njëkk mooy na xam ne mi ngi ci risque waaw ci risque lay dox man damay wax ne jàngale alxuraan bi ci gën a yomb man bi ma jàpp ne moo ci gën a yomb mooy jàngal nit alxuraan ba mu mokkal ko te boo seetloo day mel ni leen moo ci gën a jafe waaw waaye man damay jàpp ne toujours loolu moo gën a yomb la ko waral nag mooy maanaam da nga xam ne moo ci topp ay saytu gaal may wax ne maanaam damaa jël la sax njàngale mi mais defaru sàppee rek daa métti waaw maanaam xale yoo xam ne dañoo war a julli nga ñëw maanaam defar leen sàpp gi léegi nga defar fii ki daw jëm nii nga defal da ngay mujj sax yow tayal léegi nga xam ne yow boo julli maanaam concentration bi nga war a am ci julli gi sax maanaam doo ko am loola boo amul xol bu laab amoo ak mën a muñ su boobaa da ngay gaaw a yokkat te it mën nga caa jàpp xale fitnaal ko fitna yoo xam ne boo nappee maanaam rëccu rek moo la cay topp moo tax ki nga xam ne dafa wax ne dafa bëgg a jàngale alxuraan dama koy wax ne bu mu tëb rek samp daara waaw soo mënee dem ci koo xam ne xëy na moo ko ci jiitu mu nekk ci agronome benn mu fay jàngale mu koy fay ba pare mu koy wanaale yoon bi nga xam ne mën naa sukkandiku ci xam-xamu kooka ba bu génnee samp daara mën naa bañ am problème nga xam ne moom doxul ci xam-xamam waaye xam-xamu jàmbur ci lay dox waaye bu fekkee da ngaa jóge ci daara ji rek daal di samp daara mooy war a léegi jiyee yu bari ndeysaan yi ngay gis muy faral di am kon laaj na bu baax a baax jàng ba xam ko li ñuy wax ilmu nafs maanaam xam doomu aadama xam xale ba pare mën a muñ nag surtout waaw maam da ngay mën a muñ ndax soo mënta muñ rek moo waral léegi benn xale mën naa def loo xam ne da nga ko waroon a wax ne ko bàyyil li wala defal lii defal laa waaye doo ko def waaye da ngay jël lu xool lu métti nga teg ko loolu la ko waral nag mooy léegi xol bi moo ubbi koogut xol gi moo nangoogut kon faaw nag day laaj ki nga xam ni dafa bëgg a jàngale mu dem defi formation waaw su mënta def formation nag maanaam jamono bu ci nekk muy gëstu di xam buñ ko joxoon ab xale tey buñ ko dar koy laaj ay question ne ko xale bii ñu la jox ngir nga jàngal ko wan yoon nga war a mën a jaar ngir jàngal ko parce que loolu jàpp naa ne boo ko laajee koo xam ne yàgg na ci moom mën na laa wax ne yoon wi laay jaar ak yoon wi bu ko waxoon ne ko itam ban yoon nga war a mën a jaar ngir yar ko mën na laa tontu ay réponse maanaam réponse yu leer mën na la ko jox ca loola waaye bu fekkee ne xamu ko nag boo ko laajee xale bi boo koy jàngal fooy jaar nga gis ne moom mi lay wax sax li mu lay wax leerul ci boppam kon njëkk ngay dajale ay xale pour man jàpp naa ne war ngaa mën a gëstu wu leer maanaam même yaakaar naa Touba Ca Kanam ñoom ñu ngi ci def ay formation yoo xam ne yu am solo la yoo xam ne yu bëri ci sëriñ daara yi ñu ngi fay dem ñu leen defal ay formation muy lu am solo loo xam ne jàpp naa ne mboolem ku ca dugg war nga caa dugg ndax lu am solo la kon daal lii risque rek maanaam mooy jékki-jékki rek maanaam samp daara te xëy na xamoo yoon wi nga war a jaar ndax façon xale bu neen ci am na ci xale yoo xam ne seeni xol baaxul te seeni xol ñàkk baax gi mu ñàkk a baax du ci xale bi waaye boo saytoo ci seen ñaari waajur kenn ci ñoom ñaar boo xoolee am na koo ci am benn muy waajur bu góor bi wala waajur bu jigéen léegi loolu la bu ko xale bi nàmpee ci bi muy nekk tu tànk day juddwaale ak moom am na ci xale yoo xam ne maanaam deesu leen forcé waaw boo leen forcé rek yow mi leen forcé yaay def problème waaw da ngay naxtaan am na ci xale yoo xam ne nag moom maam dañoo am lu ñuy wax ak caay-caay googu nag am na yoon way jaar ba dindi ko léegi bu fekkee da ngaa xam ne xale bi maam dafa amee ak caay-caay automatiquement nga bëgg koo topp moom ci jikkoy xaleem soobaa yow sa jëmi bopp dañ naan la bu yoon doon jàpp tey dañ naan la yow la ñuy jàpp kon xale bu ci nekk ak yoon wi nga xam ne ci nga ko war a jaar xam nga masalan tey boo demee hôpital médecin yi bu ñëwee malade bu ci nekk ak feebaram waaye malade bu ci nekk nag xëy na ak médicament yi ñu koy jox malade bu ci nekk ak fi ngay mën a jaar ba faj ko ba nga xam ne problème du am mën nga gis doo fekk ko am maanaam feebar bi ki am beneen feebar ñaari feebar yi bokkul nga boole leen benn médicament waaw soobaa xam nga soobaa yow soobaa bu problème amee dañ naan la yaa ko créé kon day laaj bu baax a baax nangoo sonn waaye itam nangoo gëstu bu baax a baax ndax fi jamono toll loolu nga wax léegi ci vidéo boobu léegi nga wax boo xoolee vidéo boobu mel na ni
du jëmmi sëriñ daara bi ci boppam waaye day mel ni dafa jëloon nit teg ko fa kam fa bàyyi nag moom moo doon def jëf-jëf nga xam ne boo gisee image yi yor daara da nga xam ne sa benn tànk bi mi ngi fii waaye beneen tànk bi ma nga fële yàlla na yàlla sàmm ñu te sàmm sañ daara yëpp kon kam fa bàyyi ba tax mu def jëf jooja moom bi loolu amee ba yoon di ko wër moom mi def jëf jooja dafa daw léegi kan leen jàpp nag mooy sëñ daara bi fi may waxee yow nii sëñ daara bi moom ñu denc léegi nag da kon responsabilité bi yëpp nekkul ci maanaam ki nga xam ne xëy na moom moo jëf ju ñaaw jooju xale yi waaye ci responsabilité bi ci sëñ daara bi lay dellu kon nag day yàlla day jaadu nit ki tey bu ne la dama bëgg nga jël ma lay jàngaleel bu fekkee ne xam nga ay baayam xam ay yaayam xam ay fameem doyloo ko wóolu ko kooka loola mën naa ne xëy na mën naa xaw a tere tuuti parce que bu jamono doxee ba mu def fi dara da nga mën a xam fi ñu koy réclamer waaye benn waaye jógee fii rek ñëw ne la dama bëgg nga jël maanaam ma lay jàngaleel jox la lenn loo xam ne tey bu fi defoon njuumte yow ci loolu nga mën a sukkandiku ba mën a xam fi ngay jaar loolu tamit risque la tey war nañu ko mën a wat tamit bu baax a baax beneen bi itam mooy li muy wax rek di ko bàyyiloo xel sama bopp di ko bàyyiloo xel sa jaar yëpp mooy buñ bëgg rek mën a dox suñu ay activité ñu xool ku ñu neex rek ñu jël ko teg ko ci daara ji waaw parce que léeg-léegi loolu dañuy dal léegi gis ko xam ne maanaam xëy na bëgg dox ay activité am bëgg dem fii bëgg dem faa mooy tax léegi mu jëlee benn Mouhamed Mbaye fee rek bàyyi ko ci daara ji mu jaxasoo xale yi du xam parce que jàpp naa ne sëñ daara bu ci nekk koo képp koo xam ne yor nga daara maanaam ginnaaw saytu gee kii ci aju boo tëddee ba guddi bala ngaa tëdd war ngaa jóg vérifier daara ji yëpp ndax am na xale bu ñëwut wala ndax am na xale bu feebar ci guddi gi wala ndax am na ku dugg seen biir waaw ndax man sama daara danaa ko def génn naa fa ay nit ay yoon yoo xam ne waxtu guddi laay jug vérifier boo jógee ma gis ne ñii tëdd ci daara ji bokkuñ ci ma génn leen ma dàq leen génn leen loolu nag bu fekkee ne xëy na doo faral di ko def mooy waral nga jékki-jékki rek gis ay problème yoo xam ne day am ci daara ji te doo xam fu muy bàyyeekoo kon nag daa yëmul rek ci jàngal ab xale ba mokkal alxuraan waaye maanaam jamono bu ci nekk rek nga jéem a protéger xale bi loolu tamit dafa bokk ci maanaam liggéey bi parce que ki nga xam ne dafa jël doomam daane dama bëgg mu jàng alxuraan mu xool daara ja ko soob daara ja ko doy xool sëñ daara ba ko doy wala zayda ba ko doy mu yëkkati ko jox ko nga xam ne kooku da ko wóolu daara yi bari nañ lool waaye moom miñ tànn yow ki nga xam ne dalaa tànn jox la doomam dalaa wóolu am ci yow yaakaar léegi nag war ngaa fexe ba bu xale bi di dellu siwaat ci ay loxoom bu mu ci gis lenn loo xam ne lu ko maanaam lu ko naqari la doon liy mbégteem mooy xale bi mokkal alxuraan amub yar waaye bu fekkee ne ñaar yooyu benn mënu ca am xale bi na amub yar su ma nee mokkal alxuraan amub yar nag moo gën parce que bu fekkee njàngum kese rek te àndut ak ab yar loolu amul njariñ xam-xamu kese te àndut ak ay teggin amul njariñ fa kasratul alimi bi gayri adabi jaalibatun ila al ada wa taabi loolu suñu tubaab waxoon léegi nag bu yooyu yëpp amul nag léegi fexeel ba way jur yi boo koy delloowaat doomam bu mu ci am lenn loo xam ne lu ko naqari la doon waaye ki jël doomam wóolu la yaakaar la ci doyloo la ci maanaam jox la ko yaakaar ci moom ak gën a bëgg alxuraan xale bi génn sa daara gën a bañ alxuraan wala xale bi génn sa daara gën a bañ lépp luy nuroog daara soobaa loola seen daara bu ci nekk war na ko wat nekk seen daara bu ci nekk war na ko daw kenn ku ci nekk da nga war a fexe ba xale yi nekk ci yow ñuy gën a bëgg alxuraan xale yi nekk ci yow buñ génnee ci daara ji sax maanaam gën a bëgg alxuraan da ko waral mooy nekkin bi ngay nekk ak ñoom waaye boo leen a jàpp di leen fitnaal di leen sonal ñoom sax buñ amee ay doom mën nañ leen a yóbbu daara la ko waral nag boo xoolee dañ naan si man daara ji moo fay jaar sama sëriñ def na ma lii maanaam xeeti torture yu métti yi nga leen di def mooy waral ñoom bu ñu amee doom maanaam bu ñu mën a am fitu yóbbu ko ci daara ji kon daal waaw ndax xale du fàtte lu mat a bàyyi xel. macha allah pour tontu bi am na solo macha allah loolu yow rek day def exemple ndax ku ne gis nañ ne complicité bi nga am ak say dongo macha allah te loolu tamit jàngale ci seen daara bu nekk ak say daara bu nekk maanaam jàngale ku laa bi moo ko war def waaye tamit ku yaatu dënn ndaxte jàngale doonul lu yomb ndax ku ne daara xam ne daara dafa bëri ay jafe-jafe comme ni ñu ko waxee kon ñu ngi ciy jaajëfal comme ni ñu ko waxee waa Touba ca kanam ndax dañ ciy def liggéey bu am solo di ñaax képp koo xamante ne bëgg nga jàngale nga jaar ci yoon woowu maanaam def formation bi ba gën a xam lan mooy jàngale bu ko defee yu mel nii duñ ko dégg ndax daara dafa doon loo xam daa wéeku nangu lu ci ëpp lu ñu daal rek dañuy dégg naan waa daara ñoo xam ne dañoo yokku dungu kon jar na ñu xoolaat suñu doxalin macha allah tey moytuñu ko yenn yi
waaye Mouhamed. ñu lay laaj ba tey tamit. parfois nga gis parent d'élève bu ñëw. wala mudir bi. ñëw ne dongo bi kat day mokkal ci ñetti at. maanaam tënk mokkal xale ci ñetti at. donc nga xam ne ni xel yi yemul. xale yi tamit bokkuñ. te loolu parfois day am benn complication yu indi ci diggante mudir bi ak. waaw loolu moom mel na ni léeg-léegi ñu gis ko. waaye nag jàpp naa ne ki nga xam ne xëy na am na xam-xam. wóolu xam-xamam. même lu mu jàpp ne maanaam xale bi mën na ko jàngal ci 3 ans. maanaam bañ koo wax. léeg-léegi day gën. ndax tax ma ne bañ koo wax day gën. mooy léeg-léegi mën na koo wax. mu dem ba ci biir yàlla natt ko ci xale bi. parce que dimension yi xel yi bokkul. am na ci xale yoo xam ne xëy na sax mën nañoo jàng lu gën a manqué 3 ans. xëy na sax loolu mën naa am. waaye am na ci xale yoo xam ne mën na cee nekk ci daara lu mat fukki at. yoo xam ne boo leen saytu dañuy gis ne ñii maanaam liñ xam bariwul. kon nag léegi-léegi day dépendre ci xelum xale bi maanaam xam-xam bi loo ko wóolu maanaam li gën a nangu li am xel gën a nangu mooy nga jox ma sa doom te mu wóor leen nañu ne xale bi saytu naa ko ba xam ne su ma ko jàngalee 3 ans yoo xam ne ay feebar yi maanaam bëriwul ay feebar parce que am na ci xale yoo xam ne li ñuy feebar day bari seen xel mën naa neex lool waaye feebar yi ñuy feebar ci biir loolu moo tax yooyu day wàññi lu baree bari ci temps bi nga xam ne war nañ ko def ci daara ji loolu tamit da ca mën a bàyyi xel masalan tey su ma saytoo xale bi ba xam ne war naa ko mën a jàngal ci 3 ans boo ñëwee dana la xale bi nga am naa yaakaar ci ne xëy na ku ko jàngal ci maanaam 4 ans waaw maanaam koo jàngal ci 4 ans wala 5 ans jàpp naa mën naa mokkal doon sax maanaam xam naa ne bu ñu ko jàngalee 3 ans mu mokkal waaye dama ciy jëlaat ñaari at dolli ko ci wala ma jaar ab at dolli ko ci ngir manquement yi nga xam ne léeg-léeg day am ci biir 3 ans yooyu waaw mën naa feebar des fois mu yor ab bind war koo tariwu ko ak xeeti feet yi nga xam ne day am ci biir des fois xale da jàng dem ba ci digg ba taxaw xale boo xam ne xel mi day neex lool muy jàng di mokkal mu toll yenn moment rek affaire bi ne taxaw ne këcc taxaw waaw des fois itam xale génn dem seen kër maanaam ñu sol ko fa loo xam ne bu ñëwaatee loolu mën na koo jàpp atum yàlla moo xam ne day tiim téere bi nii rek waaye du dox parce que lañ ko installé maanaam ci xelam loolu moo sax ci xol bi ba tax njàng mi ni mu war a doxee dëgg doxewu ko kon lépp loo xam ne saa yoo xamee ne xale bi mën koo jàngal ci 3 ans maanaam bàyyi ci xel dogalu bi yàlla da ci am solo nga ne xale bi xam nga ne boo ko jàngalee 3 ans mu mokkal waaye nga ne am naa yaakaar te ne bu ñu ko jàngalee 4 ans wala 4 ans et demi wala bu ñu ko jàngalee 5 ans mën naa mokkal alxuraan ndaxte masalante bu demoon ba 3 ans yi romb ba léegi la nga waxoon dañu ko donte yow 3 ans nga fas ci sa xol waaye bu demee ba 3 ans yi romb bu dem ba am 4 ans ba léegi la nga waxoon dañu ko bu demee ba am 5 ans door a mokkal nag nga xam ne léegi lii la yàlla na mu ci woon waaye daal mat naa bàyyi xel bu baax a baax man damay wax ne xaw ma njàng moo xam ne njàng mu gaaw waaye njàng mu baax mu ëpp solo waaye nag su ma nee boole gaaw ak baax mu gën waaye bu fekkee daal nar a gaaw bu nopp du baax nag mu yeex te baax moo gën kon luñ bëgg affaire bi gaaw ak luñ bëgg jàngal naa ko ci 3 ans loolu amul njariñ li am solo mooy ki nga xam ne dañ koo jàngal tey ci juróom-ñaari at mu génn am alxuraan du wér du mokk joo xam ne fii yëg muy nekk mag maanaam gëm na ne ay caaxaan taxul mu fàtte ko ak ki nga xam ne dañ koy jàngal ci diiru 3 ans yoo xam ne bu tegee 1 an fët maanaam nafarul fët soit dañuy gis ne loolu moom amul njariñ waaw kon daal li am solo rek mooy maanaam fexe ba li ngay liggéey lu mu yeex tamit na wér waajur yi nag am na ñoo xam ne xëy na dañoo yàkkamti am na ñoo xam ne moom dañoo yàkkamti seen doom waaye nag du tee yow li nga war a def rek maanaam nga du ko def leen tamit xam naa ko ci mooy di bàyyi wàlla xel maanaam temps wu xale bi di njëkkante temps wu xale bi waaw parce que bañ ko bàyyi mu nekk ci daara ji yàgg fi rek damay wax ne bépp xale boo xam ne yor nga ko xale bi maanaam di jàng te ba ngay gis ne léegi xale bi maanaam xel mi neexul te at yaa ngi dem soobaa li ngay def mooy da nga ko war a leeral ay waajuram xamal leen ne kat moom ma fi nekkee ba léegi yàgg ne waaye gis naa ne daal xel moo dëgërul bu ko defee ñoom bu ñu sàkk yeneen pexe mooy ëpp solo nga bàyyi ko ci daara ji mu continuer di dem ñu yaakaar mi ngi jàng te jàng. macha allah tontu bi leer na te am na solo. waaye ba tey dama lay feel ci li nga wax rek mooy xale yi tamit bi ñu ñëwee seen kër yi. ndax dañ ci profité ndax bët baa ngi ñëw. ñu ngi waaj a korite. xale yi léeg-léeg bu ñu demee seen xale yi ci seen kër yi. dañ leen di faral di maanaam di leen jox téléphone portable yi. ndax am naa ci benn dongo boo xamante lu mel ne dal na ko. day jàng ma si yàgg man ma say daal mënuma concentré wu ma ne ko ndax lan
munoo sama xarit daal film Youssouf moo ci nekk ndax ba mu demee seen kër dafa feebar dem seen kër muy seetaan film Youssouf mais loolu des ci ma des ci xelam waaw des ci xelam kon ñu ci bàyyi loo xel bu baax parents yi bu xale yi ñëwee ñeneen ñi toppaat ñi mën a nafar seen alluwa yi bu ñëwee ci daara mu gën a jàppandi ci ñoom waaye dañuy faral di gis mudir yi ak seen jaara yi ci biir daara ji léegi-léegi mu am benn ñagas buy dox seen diggante te ni ma koy faral di waxee mudir bi mënta dem sans jàngalkat bi mais jàngalkat bi tamit mënta dem sans mudir bi ñu ñoo bokk liggéey bi kon nag war nay rafet ndax ñagas yi ci am daal doy na war. waaw d'accord loolu moom léeg-léegi ñu gis ko. waaye da nga wax léegi rek moo ci am. jàngalekat bi day soxla seen daara bi. maanaam day soxla mudir bi mudir tamit day soxla seen daara parce que ñoom ñaar ñëpp li ñu war a xam mooy ñoo bokk liggéey bi ñoo bokk leen luñ bëgg bokk leen luñ bañ. waaw bu daara ji amee ndam mudir bi na xool seen daara bi nga xam ne moom moo doon jàngal xale bi ba xale bi àgg foofu. maanaam ndam li bu ñëpp ñëwee maanaam di remercier moom mu taxaw ci kanam ñëpp xamal ko ne kii kat wax dëgg yàlla moo doon sonn ci xale bi suba ngoon loolu ngay def loolu wàññiwul dara yow ci maanaam li la suñu borom defal bu ko defee itam mudir yi képp koo xam ne mën ngaa jàppale ustaas yi nga xam ne maanaam ñu ngi ci sa bërëb di la jàngaleel nga di leen jàppale waaye itam xam ni maanaam fu ñu toll nii ab diggante lay doon rek waaw surtout loolu fu ñu toll nii xam ab diggante lay doon rek yéen ñëpp ngeen bokk ndey bokk bàyyi bokk lenn lu ngeen bëgg bokk lenn lu ngeen bañ parce que yéen ñaari ñëpp seen dënn yi alxuraan ci nekk ñaari dënn yoo xam ne alxuraan ci nekk nag kooku noonu waru caa am waaw parce que dañuy gis ñoo xam ne am na ñoo xam ne bu ñu lay jox ak fay sax dañuy xool ne ñu bëgg nga lekk ko mën a ñëwaat te jàpp naa nit ki saa bu la jàngalee ba weer dee kooku xaalisam la da koo leew doom même boo amul sax taxawal ne ba wax dëgg yàlla kat yàlla xam ne ne am na yéene jox la nangam waaye nangam ji ak nangam ji moo tax parce que gis nañ fi ñoo xam ne dañuy jàngal maanaam nit da leen di jàngal ba weeru dee ñu war leen a fay xëy na duñ leen dégg duñ leen gis loolu moom rafetlu wuñ ko waaw loolu moom rafetlu wuñ ko kon mudir yi nañ gën a jàppaat ustaas yi bu baax a baax ustaas yi tamit gën a fonkaat mudir yi te nga xam ne ñoom ñaar ñëpp ñu bokk leen luñ bëgg mu fexe ba alxuraan yëkkati ko alxuraan jëm ca kanam xale yi di ko gën a mokkal xale yi di gën a yaru te beneen bi itam mooy ma jàllale benn message rek boo xam ne bépp mudir boo xam ne yaa ngi ko ustaas te ustaas bi fi mu toll nii mu war a dem maanaam korite ji war a dem feet ngir yàlla bu fekkee ne am na lu nekk sa poos même boo ko mën dafay lépp sax ngir yàlla xoolal la nga xam ne mooy genn wàll nga jox ko soo ko mënul sax li jaadu mooy nga jël lépp jox ko ndax moom day am ay bëgg-bëgg day am ay soxla comme ni nga ko amee noonu la koy amee kon nag ngir yàlla nañuy jàppalante te fexe ba suñ diggante ñu ñëpp maanaam dina tax di rafet parce que dara warut a ñaaw yaakaar mooy dara war naa ñaaw loolu daal mooy li nga xam ne am laa doon wax ci côté kooku yi jégal ma dëgg dara warut a ñaaw ci suñu diggante ndax ñoo bokk liggéey bi ñu nag mudir yeeg yéen parents d'élèves bi ñoo bokk liggéey bi léeg-léeg nga gis ci parents d'élèves bu ñëw wax la yéen baat di ñagas te ku ne xam na ne jàngal dafa métti yore doomu jàmbur rek dafa métti nga bëgg ci boole di ko saytu ak di xool wér-gu-yaram ak lépp loo xamante ni day aajowu ci ak aw nekkin ak kontaan ci teew gi nga teewal fii suñu plateau macha allah ndax kàddu yi rafet na te am na solo tamit ñu lay jox nga tàggatoo ak mbokki internet yi. waaw jërëjëf di sant bu baax rek ci invitation bi di nuyu bu baax nag sama directeur yi nga xam ne ñoo fekk ay monsieur Mbow ay monsieur Lo ñoom comme lu ñu def ak koor gi jamono yi dina am ni mën a def lu ne doo ko yëg waaw moo tax yal na yàlla sàmm leen ay jàmbaar lañ lool nag macha allah am naa mbégte loolu ci dalal gi ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di sant nuyu bu baax suñu caméraman yi ak techniciens yi mel na ni ñoom tamit sonn nañ ci liggéey bi lool yal na yàlla taxaw leen te sàmm leen te gën a yokk jumtukaay yi ba mu gën a yaatu lool ci barke alxuraan barke Cheikhul Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. comme ni nga ko waxee liggéey bu yemee rek nga xam ne ñoo ma ko bokk mooy caméraman yi macha allah mais tamit ñuy nuyu di ziar ak di jaajëfal seen soxna bu ak Mbamba macha allah ñoom ñu def liggéey bu am solo di jàppale seen daara yi ci formation yi boobu ñuy amal macha allah di am mbégte ak kontaan ci suñu plateau bi ñu amoon ak suñu gan bu tedd gi macha allah waaye tamit di ñëw ak di ziar suñu soppee Serigne Abdou Rahmane Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal di ko ñaanal saa doon bu dara fan wér ko wér waaye tamit noonu la ñuy ñaanalee Serigne Amsatou Mbacké moom suñu soxaybu yàlla bu dara fan wér ko wér di ñaanal suñu sopp bi Zeyda Zeynab yàlla xam ko àjjana Firdawsi waaye tamit di ziar ñoo bokkaloon daara ja muy daara Daaru Salaamatu wal Hidaaya di nuyu suñu Serigne ba suñu soppe ba Serigne Cheikh Ibrahima Sy waaye di nuyu ka nekk ca daara ja muy ne Xasatu Sy ak ñam ko bokkal waaye tamit di nuyu ak di ziar soxna Diarra Sy mu nga ca Dakar moom tamit ñu koy bëgg bu baax
di ziar ma sa alxuraan moom tamit di jàmbaar. ko sama yaay la moom sama jaar macha allah di jàmbaar. di ziar ak Zeynab si sama rakk. di Seyda di jàmbaar lool. kon ñu jox leen di daje pour incha allah.